salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar di leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube en wolof ñu leen koy defal fii ci canal Galsen Tube ki leen koy defal di Pape Morlo. vidéo tey bi nag day ñëw ci lii ngeen di gis nii muy écran de fin nag xam nga dafa am changement yu ci YouTube defoon boobu ba léegi nag ñu waroon si ñëw def ay vidéo mais defaguñ ci ay vidéo léegi nag moo bëgg a ñëw def ci vidéo pour expliquer changement yi ci am donte du changement yi am solo moo taxoon sax yàkkamtiwuma ko parce que moo dañ ko gën a jekkal gën ko rafetal par rapport ak bu njëkk bi fi njëkkoon nekk écran de fin nag nekk am na loo xam ne am na ñu koy pratiquer am ñoo xam nag duñ ko utiliser ñi koy utiliser am ñu koy utiliser tam façon yu bëri yu bokkul ku nekk ak sa ni nga defe ne mooy gën a efficace ñi ko dul utiliser moom déjà dama leen di conseiller ñu koy utiliser parce que YouTube moo la ko defal nekk loon pour promotion sa canal nga si mën def bu dee da ngay def rek canal YouTuber rek def ay vidéo mën nga def promotion pour demander nit ñi abonné sa canal wala ñuy aimer sa vidéo mën nga leen demander lu la neex bu dee itam canal boo xam ne canalu vente la canal commercial la tam ngay demander nit ñi action bi nga xam ne bëgg nga ñu def ko ginnaaw ba ñu seetaane sa vidéo ñi ko dul def moo tax maa ngi leen di encourager ñu def ko baax parce que lu am solo la ñi nga xam ne dañ koy def nag am na ñaari façon ñu koy def ñoo xam ne rek ba vidéo bi jeexee rek dañuy teg lii nga xam ne mooy soit seen logo canal wala seen vidéo wala ñaari vidéo wala logo bi kase xam lu la neex nga ci teg bu la neex nga teg logo bi kase bu la neexee ñaari vidéo bu la neexee logo bi ak vidéo bu la neexee ñeenti vidéo exemple YouTube daal noonu la ko defee am ñoo xam nag loolu rek la ñuy def waaw seen vidéo la ñuy dawal ba mu jeex fin bi daal dinañ ci teg yii nii mais nit ki boo ko seetaanee ba mu jeex léegi si vidéo bi jeex na mu gis yii léegi-léegi mu gis beneen vidéo boo xam ne intéressé na ko mu clique ko seetaan ko léegi-léegi du gis dara mais meilleur système mooy nga demander nit ñi ci demande yooyu itam dafa xaajaat ñaari xaaj dafa am ñoom dañuy demander dañuy bind écran de fin bi dañ koy def image am na jamono sa daanaa ko def dañuy def image bind ci image bi abonnez-vous bu mag léegi jël bii defal la ko fii voilà wala abonnez-vous wala regardez la dernière vidéo ma dernière vidéo wala la dernière vidéo wala dara mais daal li ñuy wax bind lañ koy def tegal na nag action bi fii moo xam vidéo bi ñu bëgg nga cliquer ko wala bouton s'abonner bi ñu bëgg nga abonné voilà mais option bi gën nag mooy li nga xam ne da ngay wax ak nit ñi ñuy dégg man option boobu laa jël sama vidéo yi ma mujjee defee bu ngeen ko seetaan gis ngeen fin bi bii moo ci nekk écran de fin bi écran de fin bi nag c'est simple dama enregistré benn vidéo boo xam à part la ma toog ma enregistré man la comme bu dee abonné go abonnéel fii après vidéo bi stop nangam expliqué léegi mu nekk vidéo bu gàtt léegi ma jël ko léegi nag su may vidéo bu may defati su ma ko monté ba pare rek vidéo bu gàtt bi dama koy sësale ci vidéo bi may monté ci ginnaaw lu tax parce que dama koy prévoir après su ma fi ñëwee tegee action yi ma bëgg nit ñi def ko mu am cohérence ak li may wax waaw bu ko defee ma ñëw jël bouton kii bi abonné bi teg ko côté bi ñëw jël fii ma sélectionné YouTube pour mu defal ma fi toujours vidéo bi gën a adapté ci spectateur bi wala vidéo bi ma mujjee def wala nga jël benn vidéo bu fixe vidéo bu lu la neex nga fiy def mën nga fi def vidéo boo xam ne si sa vidéo yëpp su nit ki si appel à l'action bi benn vidéo mooy nekk ci sa vidéo yëpp su la neex nga def ko noo xam ne YouTube mooy sélectionné boppam nit ki seetaan ba pare ban moo gën a jaadu pour mu seetaan ko su la neexee nga def toujours sa vidéo bi nga mujjee dugal à part bii di daw bi ko jiitu toujours mooy ñëw fii voilà nu la neexee daal nga koy def am nga possibilité tam teg ñaari vidéo su ma neexoon ma dindi lii teg ñaari vidéo voilà léegi nag loolu lañ bëgg a ñëw wan leen nan lañ koy defee léegi muy écran de fin léegi c'est très simple vidéo bi laa defoon zoom rek waaw pour wan leen ko si boo duggee ci sa vidéo yi mën nañ ñëw sax bu ñu neexee comme boo nekkee sa canal mën nga cliquer benn vidéo nga def modifier du soxla ngay dem paramètre seulement nag comme yoon mooy yoon bi nga xam da ngay gis lépp moo tax ñu fay jaare mais tey bu doon tey vidéo bi ma mujjee dugal muy contenu tiers bi defuma ci écran de fin c'est très simple damay ñëw ma cliquer ko parce que vidéo boo ko cliquer da ngay am option modifier voilà gis nga ma ñëw modifier la vidéo fii voilà nga jaare ko fii nag ak nga dem YouTube studio dem vidéo yi nekk benn la rek voilà ñoo yem gis nga indi la ma modifier léegi ma wàcc écran de fin gis nga mooy nekk fii voilà gis nga ñëw nga modifier vidéo nga wàcc fii la lay defal visibilité bi defal la fii playlist nga sélectionné yem playlist nga koy dugal fii mu defal la écran de fin fii mu defal la fiche yi après fiche yi moom duñ ci def vidéo sax parce que changé wul moom YouTube da ko bàyyi ni mu meloon rek mais kii la def ay changement écran de fin voilà léegi nga ñëw fii nga cliquer modifier voilà léegi xam nga amoon na ko léegi dañu def ni ñu koy supprimer voilà ñu koy supprimer ba mu deñ voilà léegi deñ na léegi boo si duggee sa vidéo nii lay mel voilà automatiquement boo duggee vidéo bi la lay indil fii indil la case yi écran de fin yi fii ngay défiler gis nga mi ngi nii indil na la 1 2 3 4 5 6
ñu ngi te bu njëkk ba YouTube yu bëree bëri la ko defoon may la nga choix mais léegi dafa gis yi si nit ñi di gën a utiliser mu def fi option yooyu gis nga mooy comme bi ma def mi ngi nii def fi ñuy abonné def benn vidéo bi gis nga def benn vidéo à gauche fi ñuy abonné à droite gis nga option bi nga def ñaari vidéo option bi nga def benn vidéo à droite fi ñuy abonné à gauche donte boo ci mënti sélectionné après éléments yi mën nga ko pousse di ko placer voilà nga bii ñaari vidéo gis nga bi ñaari vidéo ba pare ak bouton s'abonner bi ci digg bi voilà léegi comme man nag dama sélectionné yi nga vidéo bi nga xam ne moo concerné comment contenu tiers bi ci nga fii la yem gis nga fii la yem voilà boo seetloo ci nga del xool mi ngi génn di contenu ci nga jeex na. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare gis nga baar bi yi nga bi ñëwee ba fii gis nga su ma ko poussé tuuti rek gis nga fii la yem vidéo fii la yem léegi lii si topp nii mooy vidéo bi nga xam ne enregistré naa ko ou expliqué pour nit ñi abonné ak yooyu léegi nag comme bi ma expliqué dama expliqué ne wax ci kaw affaire bi abonné mi ngi ci kaw vidéo bi mi ngi ci suuf nga seetaan vidéo bi si bi am na solo ay tips mi ngi si bii laay sélectionné parce que moo ànd ak li ma wax voilà bi ma ko sélectionné ba pare gis nga ñëw na tegee ne fii voilà bi mu tegee fii yi nga bouton s'abonner bi la def nii si kaw moo nekk nii gis nga élément s'abonner mi ngi nii voilà mu defal la ko mi ngi nii Galsen tub wala nekk nga affiché ko nga def ko nii pour mu def ko carré voilà vidéo baa ngi nii léegi ma cliqué vidéo bi gis nga bi ma cliqué bouton bi gis nga xool bouton bleu na gis nga information bouton bi ci nga moo nee nii su ma ko bëggee dindi man cliqué fii supprimer ji nga bouton bi fii day supprimer wu voilà léegi ma ñëw ci élément bi nga xam ni buggalee comme li ma la wax gis nga mun nga ko déplacer tam teg ko fu la neex mun nga ko def ma neex ma indi ko fii wala neex nga indi ko fii mun nga ko déplacer voilà comprendre nga j'espère voilà léegi après moom xam nga réglé nañ ko fii la ñu bëgg mu nekk léegi vidéo bi moo ñu des sama defal la vidéo contenu adapté au spectateur maanaam YouTube laa bàyyi mooy choisir de ban la fi teg su doon dama ko bëgg a changer tey fii laay ñëw fii cliqué naa ko sélectionné naa ko ji nga bleu na ji nga vidéo bi tam bleu na vidéo bi lu mu la fi bindal contenu adapté au spectateur maanaam YouTube mooy xool daal ban moo gën a jekk ci d'après bi waa ji bi mu doon seetaan ban moo ci war a topp bu gën a yenu maanaam mu tegal ko voilà léegi mu fii nga koy sélectionné loolu nga ñëw fii à droite mu defal la fii dernière vidéo mise en ligne su fekkee damaa waxoon ne mi vidéo bi moom mujjee dugal moo nekk nii am na ay temps loolu laa doon wax ci yenn vidéo boobu bii laa sélectionné woon ma ne vidéo bi ma mujjee dugal nag moo nekk nii seetaan ko bu boobaa fii laay sélectionné gis nga mu defal li nga vidéo dernière vidéo mise en ligne su fekkee dama bëgg a sélectionné sama bopp vidéo boo xam ne sama vidéo bopp la fii laay ñëw ma sélectionné voilà ma sélectionné fii léegi mën naa xool fi vidéo bu ma neex boo xam ne moom laay teg ci écran de fin bi su doon bii laa fi bëgg a teg bi may wax 4000 heures gis nga ñëw na mu defal ma vidéo ñi nga 4000 heures de visionnage sur des vidéos publiques xam nga loolu ma indil fi moom laa sélectionné gis nga mooy ñëw automatique ji nga moo nekk nii moo tege léegi moom du changé beneen du ñëw bii mooy ñëw su ma ko fi bàyyee bii mooy ñëw léegi mais xam nga da fekkoon nag dama ko programmer ma ne par exemple cliquer bouton bu rouge bi pour G bi pour abonner soo paree nag vidéo bi expliqué naa ci 4000 heures yi nu muy fonctionner kon mu naa ci bàyyi vidéo bi voilà mais xam nga loolu gënaluma parce que day chaque jour kon chaque instant damay ñëw di ko changer dama bëgg def ci système boo xam ni ci vidéo yi may def yépp da ciy dugg bu ma ñëwee rek damay sélectionner rek écran de fin rek automatiquement mu dugal boppam moo tax damaa def fii contenu adapté ak spectateur laa def voilà bàyyi YouTube mu xool bi gën a baax après bi waa ji doon seetaan ban la yaakaar moo ci topp dina ko intéressé te waa ji seetaanagu ko mu ñëw tegal ko voilà léegi bu ko defee gis nga comme ni ma la waxee bouton baa ngi nii gis nga léegi ñu xool lu muy joxe résultat bi. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf. voilà kon jërëjëf gis nga benn vidéo feeñul parce que comme dañoo nekk di ko monter benn vidéo yi feeñ mais yow boo cliqué vidéo bi di ko seetaan toujours YouTube dina la indi benn vidéo tegal la fii te kenn bu ko fukki nit doo seetaan kenn ku ne vidéo bi ñëw fii ak sa morom mun na bañ a bokk YouTube day xool selon yow miy dugg ci canal bi yan vidéo nga seetaan ci canal bi ba egsi woon ci vidéo bi nga doon seetaan mu xam ban vidéo la lay placer fii boo seetaanagul pour nga seetaan ko moo tax fukki nit mën nañu ko seetaan vidéo bii ñëw fii du bokk ce qui fait que li tax lii gën a efficace mooy YouTube dina defal promotion sa vidéo yëpp parce que da nga koy bàyyi mu choisir la boppam ku seetaan rek mu xool bi gën a adapté wu mu ñëw indil la ko voilà
option boobu daal laa mujj def parce que dama gis ni moo gën a pratique te vidéo yëpp ay am chance su ñëw tege fii pour nit ñi gis leen pour mun leen seetaan lii moom la ñuy wax appel à l'action mooy écran de fin du anglais na ko call to action waaw loolu la ñu koy waxee voilà mais muy appel à l'action maanaam sa vidéo bi muy jeex toujours bul bàyyi noonu vidéo bi dem rek nga bañ fi def dara ñu dul def dara moom ñu ngi ci erreur bàyyi ko ni duñ utiliser lii te lii lu am solo la ci YouTube ñoo ñu ngi def erreur ñu koy utiliser nag bàyyi seen vidéo rek vidéo fi mu yem nii bu jeexee rek automatiquement yii ñëw affiché mais doo leen wax dara l'affaire yi affiché lu mat 15 secondes rek après daal dem loolu tamit doxul voilà ñu xamee ko noonu léegi nag ginnaaw ba nga ko tegee fii tamit boo ko tegee fii mën am nga possibilité tam di ko wàññi di ko yokk voilà gis nga léegi bouton bleu bi gis nga da moo gën a gàtt mooy rouge bi moo gën a gàtt voilà léegi ñu indi fii nga xool ñu indi fii ñu play bu jàppal bu baax bouton rouge moo nekk nii vidéo bi moo nekk nii voilà léegi ñu play nga xool G bi gis nga vidéo bi commencé nee na G bi te gisoo bouton bi génn lu tax parce que bouton bi dama ko def ba maa ko war a xëcc ba fii mu tolloo ak li nga xamante ni mooy vidéo bi bii ci suuf ak bii voilà parce que gis nga nag boo xëccee gis nga nii muy dem gis nga fii la may mu yem voilà man utiliser ma lépp ci vidéo bi parce que vidéo bi ma def guddul ba mat li nga xam ne moom la écran bi mat gis nga parce que boo xoolee gis nga nii gis nga fii lay yem lu tax parce que call action bi vidéo bi ñu la may nga def ko fi 20 secondes waru koo passé voilà moo tax mën na ñëw ba fii voilà gis nga kii nii contenu adapté aux spectateurs ci nga mën naa ko jël ma xëcc ko ba fii gis nga léegi su ma indee fii vidéo bi avant muy jeex sa ñoom dañuy commencé del déglu maa ngi leen sant leen gërëm seetaan bi nga seetaan gis nga tàggooguma quoi ñoom affiché nañ parce que lu tax dama leen a xëcc ñu teg vidéo baa ngi ni fii la yem sama vidéo call to action fii la commencé vidéo bi fii la yem léegi ñoom ma yéegal leen ci vidéo bi nga xam ne vidéo court bi la léegi te waruma def loolu da ngay indi fii rek nga teg boo flèche bi génn nga pousse bu ko poussé ba fii nga xamante ni court bi fi lay yem foofu laa la bëgg ñu yem fa ñoom ñaar ma def nii waaw voilà vidéo bi nag su ma ko defoon 20 secondes net automatique fii mën naa ko xëcc bañ espace bi ngay des mu gëri bouton bi mën na ñëw ba fii vidéo bi mën na ñëw ba fii parce que lii ci la bokk may nañ la ko mais man maa def vidéo boo xam ni matul 20 secondes il faut mu adapté ko ci sama vidéo voilà. G bi soo ko gis nga waaw ñu pousse ko mu demaat ci vidéo bi nga xool kañ lay génn. G bi soo ko cliqué. gis nga de j'espère que comprendre nga voilà gis nga ñoo ngi ci vidéo normale bi bu jeexee gis nga sama vidéo bi ñëw na mais kii ñëwagul mais boo bàyyee automatiquement. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare. waaw fi mu naan vidéo bi su ma neexee tam ma def vidéo bi mu ñëwee foofu gis nga ñu xool voilà léegi ñu xool nan lay joxe mën nga ko régler daal nu mu la neexee l'essentiel na nga ko fi def moom na nga ko fi def na nga wax li nga bëgg nit ñi wax ko réglage yi nag après boo fi duggee comme ni ma lay wan nii yaay xool manipuler ko ni nga ko bëgg jël sa temps boo xasee manipuler ba mu normal nag ba nga enregistré dinaa la woon après noo xam ni vidéo boo dugalee du soxla ngay ñëwaat di ko manipuler voilà. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare. vidéo bii gis nga voilà gis nga lii laa si bëggoon su may wax ci G bi kase fii ne su ma paree ba naan vidéo bi soog a ñëw j'espère que seetlu nga ko xool seetlu ko bu baax voilà su may wax ci G bi kase mooy ñëw su may wax ci vidéo bi soog a egsi nag ñëw mel ni day soog a ñëw. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare. vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf. voilà kon jërëjëf léegi ñu enregistré voilà ni ñu ko defee baax na ñu enregistré voilà léegi enregistré nañ ko jeex na suñu vidéo képp ku koy seetaan léegi mën nañ ko sax mën nañ leen wan résultat bi lan la joxe. asalaamaaleykum gars yi na ngeen def ma avance ko moom ñëw ba ci fin bi. do ko loolu tax rek supprimé ko xëy defoon nga ko bu yàgg boobu xamagoo xëy na YouTube bi nu muy fonctionné waaw ma avance ko ma fii WhatsApp bi jéem di tontu sama kéemte lay kattan maa ngi leen sant leen gërëm seetaan bi nga seetaan leen jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare. vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf. voilà nii laa ko bëggee woon
léegi fu mu nekk di gis nga mi ngi defal fi activation monétisation la ma indil fii yow boo koy seetaan fi ne même vidéo bi teg soo koy seetaan beneen vidéo bu dul bii la fi indil waaw parce que contenu adapté la choisir ku nekk ak vidéo bi la fi YouTube di indil voilà léegi nag su ma dugaloon vidéo bu bees ba pare léegi comme li ma la sànq man la xas naa ko enregistré léegi vidéo bu mu dugalate nii laa bëgg teg mu feeñe ko si loolu lu yomb la voilà mais doo fàtte nag vidéo bu ndaw bii nga def comme da nga koy garder vidéo boo def moom ngay taqale ci vidéo bi ci fin bi mooy tax lii boo ko tegee mu mën a synchroniser ak li nga wax fii voilà loolu bu ko fàtte léegi su fekkoon vidéo bi dama koo soog a dugal maa ngi koy soog a dugal wala ñu jël baneen comme bii parce que bu ma ci def naa ci changement pare mu dugal jël baneen pour après bu may mujjee dugal ma adapté ko moom it mu dem si bële waa ñëw fi modification voilà léegi ñëw fi écran de fin léegi ñu jàpp comme vidéo bi mel daal amul écran de fin supprimer nañ ko supprimer voilà amul écran de fin gis nga enregistré voilà léegi amul écran de fin bi di supprimer naa ko léegi ñu ñëw fii nag léegi yokk écran de fin boo duggee pour dugal écran de fin nii lay mel voilà bu melee nii léegi mën nga choisir comme li ma la wax si écran de fin si xam ne moom la defal fii léegi mën nga ci choisir benn mais nag comme ñun dafa am vidéo bi ñu defar sànq ci écran de fin defar naa ko si ba am normal te man boobu laa bëgg a utiliser da ngay ñëw fii nga def importer à partir de la vidéo voilà importer à partir de la vidéo ngay def soo ko cliquer daf lay indil sa vidéo yi nga xam yëpp def nga ci appel à l'action waaw vidéo yëpp am na appel à l'action voilà léegi bii ma mujjee def option bi ma def moom ma gën a neex moom laa bëgg a choisir ma choisir contenu tiers bi ci nekk laa soxla gis nga automatiquement ñëw na placé wu voilà appel à l'action boo munti vidéo boo choisir appel à l'action bi ñu ci def mooy ñëw automatiquement léegi looy def enregistrer léegi ñu cliquer ko mu dem ci YouTube pour ñu mën a xool changement bi ñu ci def ba xam YouTube enregistré na ko léegi ñu ñëw avance ko ba muy waaj a commencé voilà par rek pour ñu bëri ñu xamee ko noonu maa ngi leen sant leen gërëm seetaan bi ngoon seetaan di leen jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allahu rabbi jërëjëf G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer gis nga voilà ñëw na lii lañ ko bëggee léegi vidéo yi ñuy dugal yëpp lii lañ fi def bu ñu demee nag ba jëmmi jamono ñu gis ni call action bi dañ ko bëgg changer def beneen façon boo xam daal moo ñu gën a neex tamit wala moom lañ gis ni moo gën a efficace bu ñu changer lii dañuy duggaat changer modifier bu boobaa mën naa jël su benn vidéo xam damay wax ma nekk ci digg bi ma ne mun ngaa abonné fii joxoñ droite ne mun ngaa seetaan vidéo ba exemple boobaa affaire ni mu positionné walaay soxla dugg changer ko peut-être moo mën a utiliser même template bi voilà ngeen xamee ko noonu loolu la léegi mu des rek benn affaire bu ndaw boo xam ni romb nañ ko te waxuñu leen ko si te war nañ leen ko wax tamit muy ñu dem defaat mel ni dañuy dugal écran de fin muy fii nga xam ni mooy élément voilà boo fi ñëwee moom da ngay am possibilité nga yokk playlist ci nga wala nga def benn chaîne boo xam ne da nga ko bëgg a defal promotion ci sa vidéo wala nga cliquer lien voilà exemple boo cliquer woon playlist gis nga mu yóbbuli ci playlist gis nga choisir par exemple mën ngaa choisir bii playlist bi nga choisir gis nga mu ñëw teg itam ci vidéo bi voilà par exemple tey yi yor bi indi automatique choisir nga ci benn mais comme ñaari élément moo nekk wala ay vidéo wala dara mais da ngaa bëgg a dolli ñaari éléments yi da ngaa xeeb moo tax YouTube wàññi bi affaire dafa bari woon mais ñi nga léegi 6 la ko def 6 nag boo ci tànn nga bëgg ci dolli dara fii ngay ñëw nga def plus élément da ngay bëgg a yokk lien wala nangam voilà comprendre ko j'espère bu doon tey par exemple tey dama bëgg a def promotion ma wax fii mais au lieu ma naan la cliquer fii pour abonner wala cliquer fii mais mu nekk sa daa am leen lu may jaay ci internet bi par exemple mu am dara lu may jaay bu nekk ci benn site internet ma wax ba pare ma ne la programme bi nag soo ko bëggee am mën nga koo jënd boo cliquer ci lien site internet bi di nga dem ci site bi nga mën koo jënd bu boobaa nii laay def ma créer yi nga liñ naan lien laay créer yi nga defaguma ko woon moo tax mu may demander ma accepter conditions yi léegi nga dugal lien site bi nga xam ni parce que YouTube bàyyeegu ma woon ma def ko voilà daf koy soog autoriser moo taxoon bi mu ko comme c'est la première fois ma def ko ji nga defay ci canal bi daf may demander ma accepter conditions yi nga xamee ko noonu mais bu dee da nga ko def ba da nga ko kii ba pare du demee noonu bu dee yow am nga ko pare du demee noonu
léegi nga cliquer ma sélectionné fii par exemple su ma defoon www.papemorlo.com parce que li may jaay mi ngi papemorlo.com ci page d'accueil bi net ma def fii papemorlo.com après ma ñëw fi ma def appliquer su ma defee appliquer comme bu mel nii lay nekk indi lien canal bi jeex na bu ko defee man la affaire bi may wax nii nag soo ko bëggee jënd cliquer ci lien bi dina la yóbbu site bi ñu koy jaayee bu ko defee nit bu seetaanee automatiquement ba vidéo bi jeex su cliquer ci lien bi rek automatiquement day ubbeeku ci beneen page bu bees yóbbu ko ci site internet bi waaw nga xamee ko noonu fii loolu lay jariñ voilà mën nga yokk playlist mën nga yokk bu dee am chaîne booy def publicité nga yokk lien chaîne bi bu dee lien wu site internet la nga cliquer fii ci suuf pour mu yóbbu ci lien boobu voilà lii nag nga utiliser ko de manière très efficace lien bi ngay yóbbuwaate warta nekk lien boo xam ne dafa nekk àndul ak ay conditions YouTube loolu la koy contrôler bu ko xamee tamit day supprimer option bi dootoo ko mënti def loolu nga bàyyi ko xel waaw parce que lien bi dafa génn YouTube te YouTube lii ci kaw ay vidéo am la koy teg moo tax tam loolu dañ koy contrôler ñoom bu baax a baax a baax parce que dañ ko utiliser rek pour kuy jaay ci YouTube te nga li ngay jaay nekk ci site internet fa la ko nit ñi mën a jënd nga am possibilité di demander nit ñuy dem ci site bi te nga am foo leen koy demander foo xam ne dañuy cliquer direct dem ci site bi voilà loolu lay jëriñ kon gars yi yaakaar naa vidéo bi leer na j'espère bu leerul tamit ba léegi WhatsApp bi mu ngi fi rek ko ci envoyé message comme ni ma koy waxee ne chaque jour li ma gënal mooy bu ma defee vidéo nit ki bañ a xool catu vidéo ba rek ñu di ma poser ay question mu seetaan vidéo ba mu jeex soo ko seetaanee ba mu jeex am na lu ma expliqué fii ci vidéo bi te loolu leerul sa bopp c'est très simple nga envoyé ma WhatsApp bi message te boo ma envoyé WhatsApp bi message nag boo ko yàqamti jarul nga may woo téléphone parce que léeg-léeg am ñoom dañ may envoyé message bu ñu toogee une heure temps gis xooluma ko dañ may woo téléphone bëgg woo téléphone pour ne ma envoyé naa la message répondre ak yooyu fekk na waaw message bi moom toute façon nee naa journée bi moom ku ma envoyé message ci journée bi ci kàttanu yàlla maa ngi am wér am tal dara jotu soo am mën ko ci journée bi dinaa la répondre voilà léegi nag ku ma envoyé ci saa si ma répondre ko loolu moom garanti wu ma ko parce que tamit loolu àndul ak liggéey comme xam ngeen ko sa yéen wala àndul ak liggéey voilà am ñoo xam téléphone itam léeg-léeg ñi may woo téléphone gis numéro bi ci vidéo yi di mu woo téléphone waaw xam nga numéro bi nag def moo ko ci vidéo yi pour appel téléphone parce que appel téléphone bokkul ak WhatsApp appel téléphone da ngay téye di wuyu instant bi ngay téye di wuyu mënoo def leen parce que xel mënul jàpp ñaar waaw bu dee WhatsApp nag man damay bàyyi ba am sama temps ñëw connecté wu xool message yi te si tontu benn par benn bu dee ci koor gi en général bu ma naafila ba pare voilà ba nga xam ne toog naan taay laay def bu boobaa damay ñëw nag connecté wu di xool message di tontu benn par benn parce que moo gën a pratique xam nga woor ba pare nekk di wax moom daa di wax lu bëri dafa xaw a yàgg te léeg-léeg damay def ci répondre message yi kase de dama siy def 2 heures de temps ba 3 heures de temps des fois dinaa commencer répondre message yi ay 10 heures demi ba 2 heures du matin des fois ba 1 heure du matin may répondre ay message ci koor gi waaw ci koor gi parce que bu dul koor gi moom dama koy tas ci journée bi rek fu ma fi libre tuuti répondre quelques messages déconnecté waat di ko def ba mu jeex mais koor gi moom comme dama koy defandoo par guddi gi léeg-léeg ay may répondre ay messages yoo xam ne mooy loolu ay 70 100 messages 80 messages xam dafa bëri tey ñëpp nga war a leen répondre parce que ñëpp seetaan dañu am lu leeru seen bopp moo tax nag toujours may insister ci loolu léegi-léeg tam am na ñoo xam dañ may envoyer message yoo xam ni dañuy yem ci benn vidéo kase seetaan ko ci YouTube bi daal di jël foofu numéro bi léegi li ñu bëgg a xam ne ci YouTube yëpp ñu posé ma ko ay question ci WhatsApp bi te xam nga affaire bi du loolu moom doxul waaw bu ko defee damay obligé toujours ne la def naa ci ay vidéo mi ngi ci canal bi demal nga jël sa temps nga seetaan yëpp après bu amee lu leerul parce que WhatsApp pour loolu la pour bu amee lu leerul waaw ngeen jégal ma ci wax ji mu ngi bëgg bëri mais nag pour leeral la rek tam ñu pour ñun ñëpp ñu pour affaire système bi mën a continuer voilà parce que am na nu muy demee bu demee daf may ëpp doole dama koy obligé arrêté te fekk loolu bëgguma ko gënaluma dama bëgg toujours di continuer nit ñi bu ñuy seetaan am lu leerul may continuer di leen répondre voilà te du ma mun tam ay message ñëw may sélectionné tontu ñi bàyyi ñi loolu mënuma ko ñëpp laay tontu moo tax dama koy defandoo wala ma bañ koo defandoo te comme dama bëgg continuer di ko defandoo nag moo tax may fàttelu toujours ñu koy defee noo xam ne du déborder voilà parce que tamit loolu moo gën seetaan ba pare bu amee lu leerul nga laaj ma man naa la leeram benn problème waaw wala boo gisee ci internet loo xam ne dalay jaaxal tam jëm ci wàllum YouTube ak monétisation YouTube boo ma laajee ma wax la voilà am na ku ma envoyé message benn jour may laaj affaire téléphone réparation téléphone xam nga man wax dëgg yàlla ci YouTube la yaa may laaj ay réparation téléphone voilà waaye itam xam nga rek dañ lay gis ngay wax ci li ñu defee ne xam nga loolu waaw te du noo te man nag lu ma xamul du ma ci dugg voilà YouTube bi ma leen di wax nii dama leen si wax parce que du ma ne dama koo xam parce que dama koo xam dafa xaw a prétentieux quoi dafa xaw a daal wóorul daal waaw nangam dama koo xam dafa wóorul waane YouTube bi ma leen di wax nii daa am lu ma ci xam li ma ci xam nag laay partagé ak yéen waaw nit moom da ngay wax ci li nga xam loolu moo gën a wóor voilà vidéo bu ma def rek ne leen nangam ak nangam loolu lay nekk dem naa xool ko vérifier ko essayer ko ba gis ni day dox ma soog leen ko wax voilà incha allahu rabbi kon maa ngi leen sant leen gërëm ci déglu ngeen doon déglu ak seetaan bi di leen jox daje ba vidéo ba di ñëw incha allahu rabbi jërëjëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare
vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.